Un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire! Les lions de la Teranga rugissent! nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. bismillahir rahmanir rahim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu si ndigalu sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér. si ndigalu sëriñ Moodu Habib xalifa Seex Abdullahi Mbàkke borom dër bi. si ndigalu sëriñ Baara Ñang xalifa sëriñ Moodu Faajama Ñang. bismillahi lazil qur'anu qad nazala minhu bidaa'i wa arju indahu nuzula. ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ci kilifteefu Seex Muhammadu Lamin Baara Ñang xalifa Seex Ahmadu Faajama Ñang sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Faadal Mbàkke jëwriñu Tuubaa ca kanam sëriñ Jili Ñang oyen sëñ Fallu ndey bu sa baay Mbàkke de réew mi taamoo moo ne ci Alaaji Fallilu ne leen ma juumoo. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kul murid ci ndigal ak kilifteefu Serigne Abdul Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadel Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Falilou Mbacké Serigne Bara Ñang xalifa Serigne Modou Faye. iqra bismi rabbika alladi xalaq. bokki juliti bokki taalibe yi ummatul islam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa général kul murid yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mame Bara Ñang xalifa Cheikh Mamadou Fadiama Ñang Serigne Modou Sarr xalifa Serigne Mor Sarr ak mboolem waa Caareen gépp Serigne Jili Ñang xalifa Serigne Cheikh Ñang ci bismillahi lazil qur'anu qad nazala minhu bidaa'i wa arju indahu nuzula. ci kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ci ndigalul sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke sëriñ Moodu Xabaan Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke jëwriñ ji saytu daaray alxuraan yi ci Tuuba ak xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu. Hi everyone, ladies and gentlemen, boys and girls, sisters and brothers, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson A11, enough and some more. Never forget to subscribe our YouTube channel People TV International in the world. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and not People TV téléspectateurs fi ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di leen ziyaara ci atum 1447 bi ñu nekk te mooy atum jullit ñi di leen ci ndokkeel bu baax di ñaan yàlla nañ ci yàlla defal ay xéwal yaatu ak ay tawfeex defal ñu ci ay ndaataange yàlla nañ yàlla defal nawet bu nangu ci barkeb Serigne Touba te ñu muurloo ko te yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm ak salaam yàlla mën na ko yàlla def te yàlla yàggal fi suñu kilifa diine yi tam dëgg Cheikh Mamadou Mountakha ak suñu ay waajur ñëpp rek macha allah. kon mbokk yi ñëw ci seen concept kaay jàng anglais tey nag ñu bëgg àggale ñu ngi woon ci leçon fukkeel beeg benn muy A11 ñu bëgg a continuer ci leçon boobu ba jàng tey enough ak some more. kon tey jii soo bëggoon a wax ci anglais lu doy niñ koy waxee ak soo bëggoon a wax ne amuñ jot gu doy wala boo bëggoon a wax ne man awma jot gu doy
amuma temps bu bëri daal amuma temps bu doy wala nga bëgg a wax ñun amuñu xaalis bu doy wala xaalis bu bëri wala nga bëgg a wax nga bëgg a laaj kenn ne ko ndax yow am nga meew mu doy am nga meew mu bëri daal am nga ci meew lu doy am nga ci meew lu bëri wala nga bëgg a wax ñun maanaam xewlu nañ bu baax wala nga comme tey ji ma nekkoon gan wala yow nga nekk sama gan ma indil la ay teraanga moo xam waxtu añ moo xam waxtu ndékki moo xam waxtu reer ma bàyyi da nga reer bu pare wala ñu reerandoo pare après ma lay laaj ndax reer ngeen ba noppi ndax reer ngeen bu baax daal loolu nuñ koy waxee boo bëggoon a wax wala ñun buñ bëggoon a wax mbooloo mi buñ bëggoon a wax ñun xewlu nañ bu baax maanaam lekk nañ ba suur wala reer nañ ba suur añ nañ ba suur ndékk nañ ba suur waaw comme nuñ ko waxee ci anglais wala nga bëgg a wax comme tey jii nit doon na wutloo lenn dara ci mu la ci wutloo lu bari lu doy loo xam ne lim ci bëgg bari na daal mu lay ci wutloo loo xam ne lim ci nombre bi mu soxla dina ko ci am yow fekk lim lay wutloo gis nga ci loo xam nga ne lii su ko amee dina ko doy nga bëgg koo wax ci anglais ne ko gis naa ci looy loolu bokk na ci li ñu war a jàng tey ci leçon bi tamit mooy soo bëggoon a wax ne ñoom ñi fi nekkul duñ doyal noo koy waxee ci anglais maanaam duñ doyal daal comme doyal bëri na ay facette bëri na ay ci nit ki lum du doylu lum du doyal moo xam lekk la moo xam alal la moo xam leneen la kon ñu ñëw ci soom mooy lan mooy lenn wala dara ci nangam tey ji su ma mën a bëggoon a wax ci waxinu tegginu ne la ndax man de bëggoon naa nangam ndax man nga maa defal nangam ndax man nga maa may dara ci ndox nga baal ma may ma dara ci ndox wala baal ma kat may ma dara ci xorom ak poobar waaw wala nga bëgg a wax ne baal ma dolliwaat ma lan ataaya ci su la soobee wala nga bëgg a wax ne nga baal ma kat dolliwaat ma mburu ci su la soobee wala tey ji nga bëgg a laaj nit ne ko ndax yow bëgg nga ñu dolliwaat la lenn ci bëgg nga ñu dolliwaat la keek ndax ñu dolliwaat la keek soo ko bëggee wax ci anglais noo koy waxee kon loolu mooy suñu leçon tey bi kon ñu ñëw ci firi fàcce gi wax ko ci wolof firiwaat ko ci ñu ñëw ci firi fàcce gi wax ko ci anglais firiwaat ko ci wolof enough mooy lu doy I haven't got enough time mooy awma jot gu doy wala awma jot gu bari we haven't got enough money mooy ñun amul xaalis bu doy have you got enough milk mooy ndax yow am nga meew mu doy meew mu bari daal we've eaten enough mooy ñun xewlu nañ ba suur maanaam lekk nañ bu baax daal I have seen enough mooy gis naa ci lu doy but they never have enough mooy ñoom duñ doyal kon ñëw ci some may I have some water please ndax man nga ma may dara ci ndox te baal ma jéggal ma may ma dara ci ndox may I have some salt and pepper mooy please ndax may jéggal ma may ma dara ci ndox ndax man nga ma baal may ma dara ci salade may ma dara ci xorom ak poobar
May I have some water please? Ndax man nga ma baal may ma dara ci ndox. May I have some salt and pepper? Mooy ndax man nga ma baal may ma dara ci xorom ak poobar. Some more mooy dolliwaat mooy dolli daal maanaam dolliwaat ndax mën naa amaat. Some more mooy please. Some more mooy dara maanaam ñu dolliwaat leneen daal. May I have some more tea please? Ndax man nga ma baal dolliwaat ma ataaya ci solo soobee. Comme noonu. May I have some more bread mooy ndax man nga ma baal dolliwaat ma dara ci mburu. Do you want some more cake? mooy nga baal ma ndax bëggoon nga ko la dolliwaat cake ndax bëgg nga ko la joxaat cake. Kon mbokk fii la leçon bi yam fii lañ ko yamale ba ñëwaat fii àggale li ci des wala ñu jëlaat ci leneen rek macha allah. Kon thanks for watching this video. See you soon. See you later. Never forget to subscribe our YouTube channel People TV International in the xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu bismillahir rahmanir rahim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu si ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér. si ndigalu Serigne Modou Habib xalifa Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi. si ndigalu Serigne Bara Niang xalifa Serigne Modou Fadiama Niang. bismillahi lazil qur'anu qad nasala minhu bidaa'i wa arju indahu nusula. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides te kilifteefu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang Serigne Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké jëwriñu Touba ca kanam Serigne Djili Niang oyen Sëñ Fallu ndey bu sa baay Mbacké réew mi taamoo moo ne ci Alaaji Fallilu ne leen ma juumoon. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kul murid ci ndigal ak kilifteefu Serigne Abdoul Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Falilou Mbacké Serigne Bara Niang xalifa Serigne Modou Fadal. iqra bismi rabbika alladi xalaq. bokki juliti bokki taalibe yi ummatul islam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalif général kul murid yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mame Bara Niang xalifa Cheikh Mamadou Fadiama Niang Serigne Modou Sarr xalifa Serigne Mor Sarr ak mboolem waa Thiarène gépp Serigne Djili Niang xalifa Serigne Cheikh Niang ci bismillahi lazil qur'anu qad nasala minhu bidaa'i wa arju indahu nusula. ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides ci ndigalul Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké Serigne Modou Xaban Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké jawriñ ji saytu daaray alxuraan yi ci Touba ak li ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal daadiwa manzalani khayra khadim musafa fa innani aqimu yo adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon